ñëw ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni mu koy waxee rek ni jàngalewuma damay partager alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan la ñuy waxee ci anglais dafa ñàkk xaalis bu bari dafa ñàkk xaalis bu bari ci anglais say he lost a lot of money. He lost a lot of money. Lost he lost a lot of money. He lost a lot of money. En français, il a perdu beaucoup d'argent. nan lañu waxee ci anglais dama bëggoon wax ni. dama bëggoon wax ni ci anglais say I mean that. I mean that. mean I mean that. En français, je voulais dire que. lan la ñuy waxee ci anglais lan la ñuy wax ci anglais say what are they talking about. What are they talking about. What are they talking about. En français, de quoi parle-t-il ou bien de quoi parle-t-elle. nan la ñuy waxee ci anglais ku moom lii. ku moom lii ci anglais say who owns this. Who owns this. Who owns this. En français, à qui appartient cela. nan la ñuy waxee ci anglais ñoo ngi doon waaja tàmbali. ñoo ngi doon waaja tàmbali ci anglais say we were about to begin. We were about to begin. We were about to begin. En français, nous étions sur le point de commencer. nan la ñuy waxee ci anglais yaa ngi may comprendre. yaa ngi may comprendre ci anglais say do you understand me. Do you understand me. En français, me comprenez-vous. nan la ñuy waxee ci anglais waaw maa ngi comprendre. waaw maa ngi comprendre ci anglais say yes I do. Yes I do. En français, oui je comprends. nan la ñuy waxee ci anglais dafa cher trop. dafa cher trop ci anglais say it's too expensive. It's too expensive. It's too expensive. En français, c'est trop cher. nan la ñuy waxee ci anglais wax nga dëgg. wax nga dëgg ci anglais say you are right. You are right. You are right. En français, vous avez raison. fi la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi bu nekkee am ngay question yi nga may poser mun nga ko bàyyi ci commentaire yi incha allah dinaa xool comment je vais faire pour les répondre. Merci.